tàmbale dana bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi ila yawmi ddin. maa ngi sant yàlla sama borom bu baax di ko gërëm te xam leen téere bi li tax ma def ko mooy xamal jigéen ñi ni leen lislaam dimbalee ñoom dimbalewuñ ko noonu. loolu moo tax téere bi ma indee mandarga bi ba noppi ma daal di xamal jigéen ni meloon bu njëkk ak ni mel léegi. su ko defee loolu mën naa ubbi xelum jigéen ci muy xalaat ci ay mbiram nga xam ni bu ko seytaane jàppul li muy njëkk xalaat mooy ki ma defal lii lu mu bëgg ma defal ko. loolu tax ginnaaw bi ma xamalee jigéen ni meloon bu njëkk ak ni mel léegi ma xamal ko ni muy delloo njukkal lislaam. su ko defee jigéen gi bu ko yàlla sunu borom tawfeexalee day tàmbulee